dëgëral ak mbokk mooy ay bokk yu ràbboo di dimbalante ngir yàlla bu fu mu toll rek bu amee aajo bu amee yitte bu wéradee rawat na bu wéradee mbokk yi ñun nit day wéradi ñu di ko seetaan ordonnance 10 000 francs wala 20 000 francs tax koo faatu yow mi bokkam yëg nga ko musu jaaroo ci hôpital ba yónnee waxulu ci jëm ñu tàggale ko nga daal di yónni nagu 500 000 yónni juróomi saako ceeb lu muy jariñ lan lay jariñ kii nekk ci xat-xat nekk ci wéradi nga waroon intervenir ba intervenir jotee yàlla moom agro waaye nag doomu aadama daa war a def la nga war a def demoo fa yónnee woo fa ci yëngu ko waaye la nga xam ne moom boo ko defee ñëpp gis ko moom ngay def amul njariñ loolu nekkul dim lu mbokk yi nekkul dim lu mbokk dañ lay wax maa ngi dañ lay wax ne bu doon da ngay may nit yére sa mbokk boo ko doon may yére sax na nga fexe ba mu nekk yére buñ xamal yow maanaam wutal lu bees jox ko boo ko mënee waaye yére boo xam ne fu mu ko solee ñu ne kii rek xanaa di ko may déedéet loolu baaxut booy may fexeel ba may nit ki loo xam ne day nekk loo xam ne lu bees ci moom lay doon mbokk yi kon nañu fexe ba di dimbale suñ ci ñun dimbalante suñ biir loolu baax na ci lool mbokk yi bokk na ci lii dimbale lii dundal ak mbokk mooy nawlonte mbokk yi situation yi nit ñi dund rangs sociaux yi ñi ngi teg mbir yi ci am yi classe yi nekkatul deret classe yi nekkatul pas-pas yi classe yi nekkatul jaamu yàlla yi classe yi mooy am yi ñeneen ni ñu ko tuddee barke du barke de Cheikhuna al Xadim sunu sang ba radiyallahu anhu nee woon na bis dane woon mag ñi cheikh si adduna dafa xëpp samay loxo te yitte woowuma ko ma di ko sànni ma gees yam ci yéen ma xëpp leen ko dégg naa yéen ko tuddee barke waaye du ko bu ko doonoon ku weddi yàlla du ko mos yoo xam ne bu dee barke mooy oto bu rafet kër gu rafet yére yu rafet alal ju bari kon boobaa rappeur yi ci Amérique ak basketkat yi ak footballkat yi kay sëñ bi ñooy ëpp barke yaay mbir mi du loolu affaire bi du loolu de nattuwaay bi du loolu nekkul loolu moo tax kon sa mbokk nu mën na mel nawloo ko am na ñoo xam ne dañ naan sa diw sa soxna yoon yàlla waaye doo fa ñemee teg sa tànk ngir lan ngir seen rangs sociaux dafa da ngeen a soree écart bi am seen diggante moo tax pourtant deret di nga yor moom la yor jarul ak benn wet amaana sax ab jaam ko yàlla nga bu baax bu mën a jaamu yàlla bu góorgóorlu waaye ñëw fa teg sa tànk ndax lan ngir fi jamono toll loolu mbokk yi baaxut ay mbokk dañuy nawlante jàppante ngir jëmmi yàlla loolu moo war mooy li nga xam ne moo war a seen diggante Cheikh Mouhamadou Fadel radiyallahu anhu day moom boo gisee mu meloon ni mu meloon nga xam ne moom kuy doomi bàjjanam kuy doomi nijaayam kaf yi mu daan kaf bu doonoon tey dafa yëkkati dafa jëfandikoo darajaam ci juddu wala mu jëfandikoo darajaam ci wilaaya wala mu jëfandikoo darajaam ci li ko yàlla jox kon du mën a jaxasoo ñu bari waaye day wàcce boppam ba tolloog ba mën a ñi toll ci suuf mu mën a jariñ mu mën leen a jariñ waaye am na foo xam ne bu fa ne woon tong yéeg fa dana néew koo fa fekk nag ndax day kawe waaye moom mooy wàcce boppam ba nga xam ne fu mbokk ñëwee rek am ci moom cër bi nga war a am mbokk yi kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci ne ay mbokk kon ci lii lañ nag dafa mel ne waxtu ñu cërale woon 3 minutes moo ci des lu mel nii nag mbokk yi lu mel nii war nañu fexe ba ñun ñu xam ko di ko dund ca dundal ko ci ndaw ñi ci kanam tuuti dana jafe mu am waaw mbokk mi am na lu junjul am solo al musahara bokk na ci muqawimaat yi mooy jëlante waaw lu am solo la am na koo xam ne rek maanaam jàpp na ne moom fi mu toll ci am wut a jël ci ñii ci bokkam ndax dañu amuñu maanaam jàpp na ne jëli ci famille diw mi nga xam ne ñu riche lañ moo ëpp daraja ci moom jël ci bokkam yi allahu akbar du noonu de bokk yi du noonu mag ñi de xamoon na ni daan def ñoom xamoon na ni daan doxale seen biir lu ma ta bàyyi xel musaahara lu am solo la muy goronte lu am solo la dañoo am wajur wu Serigne Mouhamadou Rachid Ndiaye rahmatullahi alayhi daan wax lu am solo daan wax ne bu la ko mbokk mi jaralut na la ko mbokk gi jaral bu la ko mbokk léeg-léeg mbokk mi mel ne man du doon dara ñàkk yitte doye di lu nekk mu doon ko waaye bul xool mbokk mi xoolal mbokk gi
kër diw dee nga ne ah diw dafa mas ñëw sama kër diw sëñ bi diw daa am soxla ci kenn mu ne la bu la ko mbokk mi jëralu na la ko mbokk gi jaral demal ci këram ngir mbokk gi demal ci këram ngir mbokk gi diw dafa am ngénte nga ne waxuma ko man waxuma tuddam kooku du ma wax xew waay yow mi mbokk sa doomi bàyyi la du la wax xew wala sa doomi nijaay la wala nangam nga seet dem faak sa ak am personnalité seet dem ci xew woo xam ne sa xew la da nga yëg ne sa xew ah yow de waxuma xew waaye man xew yi de sama xew bopp di wuti woo fa dara lu may jokk bokk waaye seytaane day def da lay xañ loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee ci adabu tahiyya muy nuyoo assalaam dane ku dugg moo war a nuyu kuy dox moo war a nuyu ku toog ñu néew ñoo war a nuyu mbooloo ay gone ñoo war a nuyu ay mag ñu ne ko waaw ñaar ñu dage ci aw yoon nag kan moo war a nuyu morom ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ka gën a jege yàlla ëpp wàcc waay ci yàlla moo njëkk mu nuyu morom ma bari war na ñaar ñu dage ñoo xam ne ku nekk day xaaral morom ma naan xoolal bu ma jaay affaire bu nuyu du ko nuyu seytaane la njëkkanteel nuyu ko dañ ko war a njëkkante maanaam nuyu ko dañ ko war a njëkkante saxaaba yi ridwaan lay alayhim bu ñu masaan dox ñaari saxaaba bu ñu masaan dox ànd ñoom ñaar de ba ak garab dox seen diggante ñu séxari ko dañuy njëkkante asalaamaaleykum dañ ko njëkkante loolu mooy li ñu war a yar suñu njaboot gi mi ngi bëgg a doy waar nag ndax léegi jëli naa mbokk ak mbokk waaye léegi fi ni moom ni ñu demee moom doy na waar gone yi xamatuñ seenu mbokk dara ña gën a jege xamuñ leen ca loolu day gënul ci nit mbokk yi xam naa mu xaw yu mari lañ wax yi nga xam ne moom mooy safaan ba mu yi koy yàq waxtu wi di mayu ñu dëgg-dëgg ñu soobu ja waaye xeebante ca la bokk ñàkk ne mi ko ca la bokk ñàkk suturaalante ca la bokk ñàkk dimbalante ca la bokk yu baree bari yoo xam ne moom it day safaanu bien waaye waxtu wi sëñ Saliou nee woon na ñu jël montor ca ku jël montor sama waxtu jeex na ñoo ngi jégalu di sant suñu borom tabaraka bu baax a baax di ndokkeelaat sëñ Fadilou di yeesalaat sunu pas-pas ci Cheikh Abdoul Fattah mi sunu wasila ibnu Cheikh Ahmadul Fadil sëriñ Ahmadul Bari ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi wax dëgg yàlla xam nañ dëkk bi xam nañ xataay bi xam nañ lépp waaye xam nañ it li la indi fii fi mu la toll ñoo ngi lay jégalu ci xat-xat bi bu baax a baax ak jotaay bu guddi bi di jégalu kilifa yëpp lu ci jub ñu ngi ko sant yàlla lu ci dëgg nag ñu rafet nag lañ bëggoon ñoo ngi koy jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.